dama amone ben problème ak kuñu wax sa yassane mbake dañu amone do mais daf ko ban ñi xamanté ci président élection présidentielle yu daw yi 2019 daf do ñew kër ga fekk temps bobu may amone ben idée ubi ben boutique prêt-à-porter pour jaay ci ay yéré ñu jigen après sama xel na nako ko wax peut-être mom na ci mëna japp après ci la ko wax après mu ne ma grawul lay ñaak ngay soxla 1 million 500 wala 2 millions mu ne ma grawul digënté bobu mu dem ci Dakar mais téwul ñu won dégënté après mu ñëw mu ne ma may Touba léegi est ce que dañ mëna gisé comme ça ñu xool financement bi muy démé wa ci lool nak après ñëwul ci kër gi ci buntu kër taxaw ma wacc fekk ko ciotom après ma commencé wax lool mu ne wa lool mëna nek mais man sax fan yépp maa ngi bëggoon sa numéro ndax dama am cofel ci yow depuis ma gis la te bëgguma caaxaan tànku caaxaan tax maa jug après mu ne ma su fekkee ne d' accord nga dama laa bëgg a takk ñaareel après ma nangu ko loolu ñu nekk ci diggante boobu tamit demaat na fi Dakar ñuy déggante mais wax na ma 3 fois ci déggante boobu ne ma xanaa su ma ñëwee Touba di nga ma seet ma koy toll naan ko loolu est ce que daal naan nga ko ci la mel ne du gis boppam daal ma yow sa njort dafa ñaaw parce que su ma la waxee ñu war seet sa kër parce que mënu ma ñëw foofu te kilifa laa mënu ma dem ci mbedd bi ci kaw ànd boobu ñu doon ànd ci la doom bi sosu au début nangu woon na ko ba nangu woon ma jox xaalis pour ma yàq ko parce que boobu màggal mi ngi jursi woon mu ne def ma bëgg a tax si màggal bi te su fekkee ak ëmb bi loolu du mën a nekk mu jox ma 150,000 yàquma ko mais dafa woon ne moom peut être dafa jàpp ne yàq naa ko ma toog 4 mois après ma envoyé ko message ma ne ko mbi dañul après mu commencé na ma yow da nga may fonte wa ñu ma woo maa wax loolu ak kii commencé yuux foofu daal di coupé si ngoon gi ma envoyé ko message vocal après ma ne ko sa réaction sànq da jaaxal ma parce que xaar ma la woon foofu mu commencé ma yow doo taxawaal ci àll bi après nga ñëw ne ma maa jur doom bi su fekkee da nga bëgg lekk sa xaalis man moo maa santaal moo lekk sama xaalis yombu noonu xaal bi nag fii ba ñu war buuf bi du juruma ko du sama doom après ma supprimé message yi parce que bugguma woon ni dox ba gis ko léegi bi ko suñu waa kër yeggee sama yaay woon ko mu weddi ne musuma xam musuma jox xaalis musuma dina def may takk depuis boobu su ma ko woowee du jël su ma ko envoyé message noonu tamit ci laa ko message benn mbokkam ma wax ko ne ko en instant bi sonn naa ci xaar bi parce que woo naa ko ci sutura ba sonn nu mu ta wuyu léegi nag su fekkee mu reconnaitre doom ci sutura mu yor ko ndax man mun ma ko yor yor xaal dafa métti tama liggéeyu ma dañ ma ci jàppale rek tamit dañ ma ci seetaan tamit ay 14 heures am benn numéro bu ma woo bu ma envoyé message di ma menacé ci ay photo mu ne dafa yor sama vidéo te vidéo boobu avant yi yëpp fan yële passé benn jaayam junjoon na ko koo xam ne doon na ma jàppale ci affaire bi léegi dafa bëgg a teg sama gémmañ loolu moo tax mu génne vidéo bi pour man ma noppi vidéo intime la man ak moom moom moo ko filmé ci téléphone vidéo bi daf ko utiliser pour dima ci chantage pour ma noppi koy wax ne bañ a waxate lu jëm ci moom ak doom ji dima comme ni ma noppi ci 6 mois yi nga xamante ni bu baag léegi daanaka waxuma ci dara te xale bi instant mi ngi ci 6e mois te boobu léegi doxu ci benn tànk parce que maa ngi ko doon déglu peut être mu reculé ci li mu nekk ba dafa mel ne reculé wu ci bu nga xamale na ko nag dinaa dem ci média bi ci la mu envoyé ci la moom numéro tigo boobu envoyé ba vidéo yi te man wóor na ma ni vidéo yi moom moo ko jël moo ko fumé bu xoolee téléphone am fekkoo ci ay vidéo na plainte tamit plainte naa ko
nawul wo nañ ko mu ne nek ma fi may dara nokay ngeen mu ne len lundi ñu ko lundi so ñewé mardi 16h nga ñew parce que dafa am dossier mardi man tamit bu mu coupé ñu ma mardi nga ñew 16h ma dem 15h ba 17h nawul ñu woko ci men numéro bi nga won jot bo avocat insister ba son jot bo avocat après la délu ñu ne ma genn na nekul Sénégal kenn jappalama ci kenn ko xamanteni dina tok ba xalaat ne peut-être dina wara soxla dara ci xalé bi ñom dañuy faté na sax peut-être ne yorna ki quoi yorna dom wala amna lu ci war lima solo ci mom moy mu reconnaître xalé bi mo xam da koy def sutura mo xam da koy def ñepp deg gum lolu sama yone wu ci mo soxla rek mom moy mu reconnaître do li war ci mom mu def ko parce que xal tamit dafa am droit am papa bu dafa la jangi amul ben kayit sa bu mu dudo leg ñu mo wudal ben kayit mo bu mu reconnaître ko li war ci mom yep mu def mo xam nak ci nu ko jaarale déjà santam la ko jox santu mbacke la ko jox bu reconnaître yep man mo bañuma ci dara ba kala muy reconnaître déjà charge xalé bi dafa 10 té demagul fenn parce que 6 mois la ñu ci 6 mois sax lay wax mais dafa 10 imagine nga wara yor xalé mu wara mag wara dem jaay ak leneen wax mi kenn mënu ko bolé dafa metti té liggéeyum dañ ma ci jappal rek ci no do dox ndol tay ñu mako ko duñé daf ma doon nax rek daf ma peut-être dama xémé mom dor la ko mëna tuddé parce que bu xamé né dama bu fexé na ba fexé na ba nu fexé ma di ndem bi la bëggoon té dañu xaré mu ko won fi quoi sama bu goor wi mom xamna ko bu bax xamna ko mais nu ngi ci dox taram tamit bu ñu joggé affaire olé mu woko dafa xaar waji woko wedd ba dal mom tamit comme déggé na nit ñi wax mu gëm loolu yamu ji dako deugal comme nung ko wax que man tamit peut-être djouma parce que li moy lolou li gëm na li waaka di wax dal bo waré mom tamit waxa tuddi ben tanku djégo daf ma ci sétane carrément on dirait ne kela gëna gëm ko man mi rakam non instant bi def ma dara ak xalé bi donc lolou rek do metti li yoy bo waré bëgg yor xalé bo xamné non charge xalé dafa metti xawma lan motax mo bëgg yaq biir non bobu dafa bëggoon lim doon def bañ ben trace rek mi nekkul ci ko ndax mais bëggul mo am ben trace sama yakese mo xamone sama yenté ak mom parce que dafa wax né sama mag bi bëggul mo xam ko ci comme ni muy doxale ni dafa bëgg baye bu commencé bu nga xam né def farata soko wax motax wax mu won kenn